تعظيمه والتزاز حين تذكره حب القرآن وأصحاب الهدى على نبي وعليه أيواي أجمعين مع ربنا دائما أنني بقينا تعظيمه والتزاز حين تذكره حب القرآن وأصحاب الهدى guddi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yegsi na ka tëdd ca Madinatul Munawwara dégg ngeen léegi sunu maam Cheikh Sidi Alhaaji Maalik radiyallahu taala anhu di ko bàkk lu xew moom laa bëgg wax rek ba Sénégal ak Afrique ak bitim réew yëpp xam ko mooy gàmmu Mbuur ku ko daan def muqaddam ba nga xam ni léppam gannaaw yàlla ak yonent ba kër Cheikh Sidi Alhaaji Maalik baayam doonoon ku ràññeeku ci suñu boobu ci xalifa bu tedd ba radiyallahu taala anhu baayam doonoon ku ràññeeku ci njabootu Cheikh Sidi Alhaaji Maalik yëpp doomam ju baax ja Alaaji Cheikh Samb mi ñëpp xam muqaddam bu mag ba ka taxawoon ak kan ak Seydi Mouhamed Mansour borom daara ja ak Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum ak Seydi Abdou Aziz Al Amin kooku mooy kan mooy ki xam ni l'islam bi yëpp ak tariqa yëpp joxoon nañu ko cër Alaaji Cheikh Samb doomam ju baax ji Bëkkëri Samb mi ñëpp xam jox ndigal rakkam ji xaritam bi soppeem bi ki bàyyam tuddi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ni ko gàmmu gi nag yaa koy organisé at bu jot nag képp kuy jullit ak képp ku xam ne da nga sopp sa ba ci Madinatul Munawwara ak képp kuy njabootu Cheikh Sidi Alhaaji Maalik ñoom ñëpp du ñuy daje Mbuur ca bis bu mag booba di gàmmu kan Alaaji Cheikh Samb ren nag ku ñu ko tuddee ah moom laa bëgg wax nag ka bàyyam Sidi Boubacar jàppoon ni ko Seydi Abdou Aziz Al Amin jërëjëf ka bàyyam Alhaaji Abdoulaye Seydi ko woon yaay sama porte parole que Seydi Mouhamadou Mansour ak Seydi Jamil ak Cheikh Sidi Ahmed Tidiane wóolu woon ci lépp muy kan muy Seydi Abdou Aziz Al Amin mi xam ne mu ngi ci xolu nit ñi yàlla yàlla yokk leeram ak kan ak nag ki bàyyam tuddee woon Cheikhul Qawmi Alaaji Mansour mi jur xalifa bi tey Seydi Boubacar ibnu Alaaji Mansour joxe ndigal li ci gàmmu gi ku Seydi Mouhamadou Mansour Baro mooy ki xam ni Sénégal ak fu du Sénégal ñëpp xam nañu ko ndax bàyyam fa ma tegoon tànkam wax goo gàmmu gi nag kañ la moom laa bëgg wax rek ba Sénégal ak Afrique xam kañ la le 16 décembre la ca place bu mag ba place publique ba ca école bu mag ba école Socé est Mbuur foofu rek képp kuy jullit képp kuy soppe képp kuy xarit noo ngi lay woo ci sunu bés boobu amuñu benn bés bu gën a màgg bis bi Bëkkëri Samb nag jox rakkam ji xaritam bi soppeem bi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Samb mii toog jox ko nag instruction ni ko yëgal ko Sénégal yëpp ak Afrique yëpp ak bitim réew waaye bala may sori ma bàyyi ak sama jarbaat sama xarit sama soppe Seydi Abdou Aziz Al Maam Faama mu wax ñi xam ni ñooy pare ni guddi gu mag googu. jërëjëf El Hadj Mansour yal na yàlla guddal sa fan jàngal nga nu lan mooy coloré tey bisu tey bi sa digganteeg El Hadj Cheikh Samb waaye bokk yi olof yi nañ lu jiwoo jeexul jógu fa El Hadj Cheikh Samb boole njabootam bi muy dund mu dem ñu booloo looloo waral Bakary Samb le docteur ànd ak rakkam ak njaboot gi li leen jàng yi bàyyi daan def kat noonu ko continuer ci sës ko rek ci waa kër maam Seydi Hadji Malick di ko yëgal yépp ñi nga xam ne ay xaritam lañu waaye kan cee jiital mooy Omar Youm ministre des forces armées mi nga xam ni doom la ci kër gi te taxawoo ko te mate ko ministre de la culture Alioune Sow ministre Thérèse Faye ministre de la solidarité Thérèse Faye madame Fatou Diané ministre de la femme monsieur Doudou Ka ministre monsieur Biram Faye ministre Néné Fatoumata Tall mi nga xam ni kenn la ci Cheikh Samb kenn la ci njaboot gi moom it bokk na ci parrain yi ak kan honorable député Farba Ngom mi nga xam ne lu waay def ci dëkk bi mu dugal ci ay loxom mbokk yi bis baa ngoog samedi lay doon 16
décembre 2023 ca Mbour ca wetu école ba ca place école ba kon mbokk yi ñii la ñu jox kàddu ñu jël ndax kër gi kat ñëpp a ko bokk ndax ñëpp am nañ ci cër kon ma jox kàddu gu El Hadj Ousseynou Joxaane mu yëkkati kàddu. mbooloo mi asalaamaaleykum xanaa santaat yàlla julli ci sangu-sang yi Seyduna Muhammad ñeent fukki at ak benn du caaxaan mais ki ko woote woon kooku man alhaji Cheikh Samb baayam bii nijaayam ji nga xam ne nit ñu diine yëpp fonk na ko alhaji Mansour Bay yow jërëjëf bis baa ngoog woo nañu képp ku yaxantu dëkk Mbuur wala lu ko wër moo xam commerçant bi la moo xam yaxantukat bi la docteur Bakary ak ki rakab daal woo nañu ku seen baay daan woo bawuñu ko lëre démb yi bàyyiwuñu ko lëre tey yàlla nañ ci yàlla yóbbu bi barakat Seydina Mohamed rendez-vous ba Mbuur la kañ le 16 incha allah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah su ngeen gisee lii rek xam ne islam woote na rawatina nag ñi dëkk département Mbour fédération yi Ahmadiyya fédération Kiram ak mbooleem communauté yi nga xam ne ñu ngi ci Mbour daayira yi bàyyi benn dawaayir bàyyiwunu benn section ñëpp ñu ngi leen di woo ci guddi rasulillahi googu kañ la le 16 décembre bayal école 3 ñin ko daan defee nag yéen waa Mbour na ñëpp teel a génn yéen waa daayira yi ñuy jóge ci àll bi mbooloo yëpp daayira yëpp yéen leen di dalal kon ñu ngi ciy woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi leen di woo ci guddi gu màgg gu tedd googu. tabarakallahu 40e édition gàmmu bu Mbour fédération des daayira Tidiane de Mbour ak li ko wër waaye ci teewaayu Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin mi nga xam ni moo sosoon gàmm gi ak suñu wéyjur waaye nag suñu kilifa suñu mag di suñu xalifa baay di suñu baay ci kaw suuf docteur Bakary Samb joxatu ñuy ndigal ànd ak njaboot geeg soppe yi kon mi ngi woo famille bi yëpp bàyyiwul kenn waaye di woo département de Mbour képp ko fay wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah thème centralu ren bi nag mooy cohésion nationale ak islam bennoo ak déggoo ci réewu Sénégal tabarakallahu docteur Bakary ñi suñu ñëwee képp ku nekkoon wëlëre bàyyi ñi ngi lay fàttali bis bi waaye di ko fàttali ñi nga xam ni ñooy autorités yi nekk Mbour le préfet Mamadou Lamine Mané bu Mbour le gouverneur Omar Mamadou Baldé bu Thiès dem ci kaw nag seen kilifa nga xam ni moo yor culte di le ministre de l'intérieur monsieur Sidiki Kaba dafa yàgg ak njabootu Alaaji Cheikh Samb tabarakallahu di ci woo le ministre Antoine Diome waaye di ci woo suñu député yi nga xam ñoo fa nekk El Hadji Omar Sy Adja Sira Ndiaye tabarakallahu di woo président conseil départemental bu Mbour Saliou Samb di woo nag ki nga xam ni mooy ndey ji réewu dëkk ba Cheikh Issa Sall jël na disposition yëpp ànd ak ñun ci organisation bi ajjuma ci ngoon xadaratul juma comme ni ñu ko waxee incha allahu taala ca jàkk Alaaji Cheikh Samb ñi ñu ko xamee woon samedi bu ñu xëyee jàng alquran karim ñaan jàmm ñaan bennoo ñaan climat bu paisible pour Sénégal ak fi ñu jëm waaye bu guddigee nag docteur Bakary ne nañu préciser waat ni ren nag gàmmu gi dañ koo jumelé ak li nga xam ne mooy cérémonie officielle bi kon 22h00 mooy mise en place bi fépp fu jullit nekk ci région yi ci Sénégal département yi ak ñi jógee diaspora ñi ngi leen di xaar le 16 décembre incha allah ca Mbour waaye di ci woo Adja Dieynaba Salomo horizon action développement di jigéen joo xam ne tabarakallahu day suñu jigéen di ci woo Pape Ndaw mi nga xam mooy président mouvement ëllëg di ci woo président Aliou Sall bi yor mouvement renfort Murit Tidiane Qadir Layen képp koo xam ne nii baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah tënk na la tariqa yëpp fàttewu ñu Touba Ndiassane Thiénaba Layen ba ci suñu bokk communauté chrétienne bi rendez-vous le 16 décembre gàmmu Alaaji Cheikh Samb ca Mbour ànd ak suñu mag nag alhaaji Doudou Kenn Mbay na baayam daan taxawee Alaaji Mbay doon na mbay subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum waa Sénégal xew-xew ñëwati na le 16 décembre ca Mbour quartier école 3 di yëgal waa Mbour yëpp sunu gàmm bi ñuy def le 16 décembre ci Mbour di ci woo jigéen ñëpp di ci woote communauté Mbour yëpp Mbour et environnement la ñu wax ñu ngi woo waa Sandiara di woo waa Caajaay di woo waa dëkk bi yëpp waa Saly bàyyiwuñu leen di woo waa Malicounda ba woo waa Joal yëpp di woo jigéenu Mbour yëpp association yëpp ñu ngi leen di woo ngir ñoo fekkee si sunu bés boobu nga xam ne defoon nañ ko daaw fekkee déwén kon boog ren bëgg nañu jigéen ñëpp ñoo takku ànd ak ñun dala sunu gan ci biir Mbour jërë ngeen jëf asalaamaaleykum rahmatullahi wa barakaatu. le 16 décembre
bésu képp ki wax ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammad rasulullah le 16 décembre mooy bésu nag sunu kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ndax Cheikh Samb jullit yëpp xaritam noonu ak lislaam bi ak tarixa yëpp mais lu sona baay ba waxoon alxaaji Abdoul Aziz ne ku amul péeti doo am cër Cheikh Samb ñëpp xam nañu ne péeteem mooy kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick daf ko doon nag ci baayam ak i maamam waaye gars yi waaye le 16 décembre ñun ñëpp fu di daje Mbuur rek la ñuy daje demuñu fenn à partir de quel 22 heures cérémonie officielle ba ay la gardien de la Constitution Macky Sall ay ke muy yónni bu nuyoo bëkkëri bu noppi nuyu mbooloo ma nuyu nag ki xam ni moom la kër Cheikh Seydi El Hadji Malick délégué muy kat muy doomu ki xam ni moom lañ tuddee bis bi mooy kan mooy ki si baayam Sidi Boubacar di ko Abdoul Aziz Al Amin jërëjëf mooy Sidi Ahmed ibnu Sidi Abdoul Aziz ibnu Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu moom ci bopp nag mooy présider bis boobu comme na ko bàyyam daal présider kon ñun ñëpp rendez-vous Abdoul Aziz Mame Fam bu ko fàttade le 16 décembre la ca dëgg-dëgg à 22 heures ñun ñëpp ñu daje ci cérémonie officielle ba أنا يبقي أنا تعظيمه والتزاز حين تذكره حب القرآن وأصحاب